peine boobu Cour suprême bu ko confirmé doo mën a bokk ci élection présidentielle yi est-ce que pare nga pour accepter loolu. man sama bokk ci élection présidentielle yi mbirum peuple sénégalais la du tappale judiciaire yi bu ñu eggee 2024 bu dee askanu Sénégal mën nañoo nangu ni Macky Sall mooy tànn kan mooy dem élection ku dul te Ousmane Sonko du dem élection ma xam ni loolu la yàlla tudd waaye bu askanu Sénégal ne élection bi du am fii lu dul bàyyi nañu Ousmane Sonko mu dem ndax lii lépp tappale la xam ngeen ni dinaa bokk ci élection bi. moo tax man dem ne la man ku gëm yàlla la samay mbir dama koo teg ci loxo yàlla waaye nag gëm ni askan bi nga xam ne moom moo tax may sonn Pierre man awma lenn lu ma soxlaal sama bopp yàlla mëtiim xam na ko soxlaw ma dërëm bu jógee ci politique soxlaw ma ñu ne ma jaajëf wala yaa mën wala yaa rafet wala yaa lii soxlaw ma ko man dama gëm ni suñu génération dañu war a jaamu yàlla ci xeex réew mi baax benn yoon. li tax yeneen réew yi mel ni ñu mel ñun ñu toll fi ñu toll est-ce que dañ ñoo gën dañ ñoo dàq jàng